Rewmi 24 TV. dal leen ak jaamu mbokk yi ñoo ko gisatandoo tey jii nii ci dimanche tombé ak 28 janvier 2024 Amadou Ba ci immigration ba nga xamante rek ñu ngi ko def stade foofee ca Mbacké mu doon loo xamante ne rek daal dinañ ko fay humilier sonorisation bu tàng jir rek moom moo ko fekkati ba finalement rek dafa mujjee ànd ak li nga xamante ne mooy convoi am taal oto daw génn foofu comme loolu la ñu defati Amadou Ba foofee ca Mbacké mu doon loo xamante ne rek kon Amadou Ba ma ngay wéy di dund ay jafe-jafe sonorisation bi libéré Sonko mu mel daal jamono yi daal dinay sàpp ci noppam moom ak patron Macky Sall loole rek lañ leen di def fu ñu mënti toll kon tey jii tombé ak dimanche 28 janvier foofee ca Mbacké ca stade bi ñu doon inauguré la fa xew rek mooy lii Amadou Ba mujjee ànd ak ay ñooñam daal di rek daw génn foofu mu doon loo xamante ne nekkul gulet saa su ne kon ñi ngi dund loolu ñoom ñi di Benno Bokk Yaakaar mu mel ne sonn nañ lool jamono yi ndax kat fépp fu ñu toll sonkorisation bi daal daf leen di sàppi kon daal tey jii ca Mbacké moom mii di Amadou Ba loolu lañ ko defeti libéré Sonko mu mel ne mujjewul sax xaar nit ya daal dina rek taal otom ànd ak ay ñoñam daal di daw mu doon loo xamante ne kon te campagne bi commencé gul mu mel ne kon nar nañoo sonn ñoom ñii di waa Benno Bokk Yaakaar